loolu genn wet la ci ijaaz nga xam ne arab yi la soxla waaye am na genn wet goo xam ne ñu dul arab sax mën nañ caa tàbbi mooy xëy jiyaat yi ci ne wax ay kumpa yoo xam ne dañuy dox ba mu yàgg rek ñu séen ci dara te ne suuf si yeeg nii ñu tëddeeg jant beeg am na ci yoo xam ne ci at yu mujj yi ci xarnu bi xëy na lañ ko découvrir waaye alquran waxoon na ko ci junni at ak ñeent téeméer ci ginnaaw waxoon ne suuf si day daw te boo nee dégg ci kaw doo yëg ne dégg nga maanaam mi ngi daw xam nga wa tara jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab wa shamsu tajri jant bi dañ koy seen mu ne dégg ne waaye moo xam ne mi ngi daw bu xiir li mustaqarrin laha ay yi ni leen kullun fi falakin yasbaxuuna nga xam ne planète bu ci ne ak dégg nga cercle bam ne di ca daw te du ko génn weer wii dégg nga suñ borom loolu lépp mu junni ko wax ne moom maanaam ñu xam ci ne ñu xamee jullit ñi ñoo ko njëkk xam sax loolu daanaka xam ne mooy wër suuf si di wër jant bi ñu ànd nag nekk ci biir galaxie boo xam ne ñoom yëpp dañuy daw ci daw bu xiir loolu maanaam yàlla rek moo ko mënoon a xam ndax booba technologie bi yii nii ak si wutoon fii kenn mënu ko woon a xam ci jamono yooyu junni at ak ñeent téeméer ak yeneen xam-xam yu bari yoo xam ne borom xam yi l'islam yi ñoo ko njëkk a xam te alxuraan lañ ko balloo jamono amoon xëy na dañ ci gën a misaal te jamono jooju am na yoo xam ne moom ci dundu yonente bi xëy na ci misaal perse yi ak muy waa Faris ak romain yi bi ñuy xeex ci jamono yonente ba booba romain yi nga xam ne ñoom ay chrétien lañ dañ leen a gañ suñu borom te booba ñu ngi ci situation boo xam ne kenn jëpp ne ñii mën nañoo gañeeti moom ndax néew doole mi mel ne tey rek ci misaal rek réew mel ne Sénégal wala Gambie nga ne danañ dem ba not Amérique xam nga loolu buñ la waxoon jamono yi da nga naa moom loolu sañ bi moom suñu borom la xamal leen ne romain yi nga xam ne perse leen ëpp doole danañ dem ñoom ba notaat leen alif laam mim gulibati ruumu fi adna al ardi wa hum min baadi galabihim sayaglibuuna fii bid'i sinina ñu teg ci at yu néew juróom-ñeenti at rek loolee daal di am na ko suñu borom waxe woon mu demee noonu xam nga loolu ijaaz xëy bii la ci misaal jullit ñi ak njëlbéen ga ak nañu néewe doole ak nañu ñàkkee kattan ak nañ leen note woon mu ne leen la tadxulunna al masjid al haram inshaa allahu aminina muhalliqina ruusakum wa muqassirina da ngeen dem ubbiwaat makka te loolu nam leen ko waxoon bañ ci tege at yu néew ñu daal ko gis noonu léeg-léeg sax ci ay nit ci misaal ku mel ne Abu Lahab suñu borom xamal ne kii moom sawara la jëm Abu Lahab tey bu doon ku bëgg a indi jafe-jafe mën naa xëy ne tuub naa boo tuubee doon jël xam nga da nga doon dugg sawara moom te suñu borom wàcce aaya ne tabbat yada abi lahabin wa tabb ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran daata lahab wa mraatuhu xammalatul xatab waaye gis nga loolu ijaaz la maanaam Abu Lahab mënta tuub te su ma xam na ne kii du tuub mukk moom nag bu bëggoon indi jafe-jafe day jekkee rek dugg ci lislaam donte du dëgg sax bu am alxuraan mën naa tedd ku mel ne Waliid ibnul Mugiira masalan loolu am na ca xam su ma la wax ne zarni wa man xalaqtu wahidan wa jaaltu lahu maalan mamduudan wa baniina shuhuudan wa mahadtu lahu tamhiidan summa yatma'u an aziida kalla innahu kaana li aayaatinaa aniidan sa urhiquhu sa'uudan dégg nga baag ci sa uslihi saqar wa ma adraka ma saqar laa tubqi wala tazar xam nga sa uslihi saqar maanaam te moom boobu mi ngi dund maanaam naa xëy su rek dugg ci lislaam xam nga waaye suñu borom waxam du tedd ko xam nga alquranul karim xanaa ko gëmul alquran wala koo xam ni làkk yi maanaam jéeju wa ci yaay sikk sàkka ne wax yàlla alquran ay waxa njëkk yoo xam ne ay aaya njëkk yoo xam ne boo koy jàng dafa am jalaal ar rububiyya li ñuy wax jalaal ar rububiyya mag suñu borom bi da ci feeñ xam nga nit doomu aadama bu dee wax faw fi mu ne ak doomu aadama feeñ bërëb bii mu nekk itam da ciy feeñ ci misaal rek Firawna moom danoon maa yàlla ana rabbukumul aala yàlla mi ngeen wax ni man la maa sàkk lépp nanguwuma keneen itam di fi jaamu leneen rabbukumul aala
waaye gis nga bi Seydina Moussa ñëwee xaw koo jaaxal dafa wax ne ya ayuha almalau ma alimtu lakum min ilahin gayri fa awqid lii ya haamaanu ala tiini faj'al li sarxan la'alli attali'u ila ilahi Moussa wa inni la azunnuhu min alkaadibin wax jii rek da nga xam ne kii du yàlla yow nee nga yaay yàlla yaa moom lépp dara tëw la bu pare naa nag ne léegi Haamaan tabaxal ma ab kii boo xam dinaa ci yéeg mën a jàmmaloo yàlla yi Moussa xam nga yow moom bu yàlla sëñ jëru ngay tabax lu kat la koy lu mu bëgg moom la ko tabax ab burj ab étage yooyu yëpp jëru ko sa aw xij lii teewul mu ne la'alliya attalo la'alliya mooy ndax xëy na nga xam ne wóor la ba xam sax boo fa yëgoon ni nga ko gisam déet boo yow loolu wax ji rek xam nga doomu adama fi ne bu waxee li ñuy wax ku wax feeñ say xalaat ak say gisee sa dëkk sa lépp da ci feeñ gis nga ba mu leen di dig moom Firawna nga xam ne yàlla def boppam ba mu leen di dig alaysa li mulku misra wa hadihi al anhaaru tajri min taxtiha afala tubsiruna amaana xayru min hada alladi huwa mahinun wala yakaadu yubin falawla ulqiya alayhi asawiratun min dahab maa li ñuy ndamoo lépp mooy Moussa mi gis nga lami or yi ma yor man amu ko xam nga kooku mënta nekk kon maa yàlla ji xam nga yow maanaam lim jàppe lu am solo maanaam daal lëkkaloo doomu aadama alxuraan nag da ngay dégg wax joo xam ne xam nga doomu aadama buy wax moom kese faw mu bàyyi xel ëllëg am na wax yoo xam ne doomu aadama du ko wax